aouzu billah bismillah cëpp suuf aw ba sarsarale ba siin miim alif lam lam ho gannaaw bañ sante yàlla tey gën a yeesalaat suñu buumu njaam ci moom noonu itamit la ñuy defaat di julli ci alayhi salaatu wasalaam mooy sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam tey santati suñu yaakaar tey ëllëg muy yaa cheikhuna ahmadou bamba xaadimu rasul tey jaajëfal baay faram ba maam cheikh ibrahima fall lamp baabil muridina dañuy jiitu ci nuyoo bi siyaar bi xalifatul xam fi tariqatul muridiya cheikh mouhamadou al muntaqa di ko ñaanal saa borom gën ko fee dolli yàggal lool tam ànd ak wér noonu itamit laa koy ñaanalee suñu bunt ci kër cheikhul xadim muy sëñ dam abdourahmane mbàkke ibnu cheikh mouhamadul muntaqa moom it saa borom gën ko fee dolli yàggal loolu tam ànd ak wér noonu laa koy ñaanalee tamit sëñ amdi xadi fall xalifa général kullub baye fall moom it saa borom gën ko fee dolli yàggal lool tam ànd ak wér noonu tamit laa koy ñaanalee bépp njabootu Serigne Touba ak bépp njabootu Cheikh Serigne Touba yi noonu tamit laa koy ñaanalee bépp njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall ak bépp njabootu Cheikh maam Cheikh Ibrahima Fall saa borom gën leen fee dolli yàggal lool tam ànd ak wér mbokk yi ñu saan fi nga xam ne mooy Raay bi TV léegi naa bali bu àjjuma bu jotee 18h jot ci jàpp 19h seen émission Diwaanu Zikrullaah ñu fas yéene ànd ak yéen fas yéene dàq naqat dëkkal bànneex ci biir xol nee naa ne seen émission Diwaanu Zikrullaah benn kaasu kafe ci ëllu Baay Faal du doy dañ koy neex mari jàlloo daal di koy lëxuma jàlloo nee naa day neex day dagante day sell nee naa nag sa àjjuma bu jot ñu fas yéene fi indi benn ndaana indi ki nga xam ne da nekk ci ëttu Cheikhul Khadim di ko liggéeyal ci li nga xam ne wàllu xasida yi muy sëñ Amdi Akasa sëñ Amdi maa ngi lay siyaar noo def bàyyi nga am jàmm ñuy sant bu baax a baax a baax baab lépp tawfeex rek waaw ñuy sant si bu baax waxal bàyyi bàyyi la nga nuyu mbokki taalib yi waaw kon ñoo ngi tàmbale suñu nuyoo ci sëriñ Muntaxa Mbàkke Albasir waaye xalifatu Baye Fall sëriñ Amdi Xadi ndeysaan di sama turandoo noo ngi koy nuyu bu baax a baax te di ko siyaare ndeysaan te di ko ñaanal gudd fan te siyaare mboolem tariixa yi yëpp laay ci jàll xaalis bi ñu bàyyi ci gën yow it ñoo ngi lay siyaare bu baax jërëjëf sa wàccuwaay ndeysaan seet bi ñu ngi delloo siyaar bu baax te di la joxaat sa wàccuwaay bu baax a baax nii saa su nekk moom seen émission Diwaanu Zikrullaah nee naa bu tàmm dañ koy léemu yaa xam noo koy léemu xasida lay doon wala olofal wala tur yàlla bi yaa xam foo jaar yoon la te foo dugg rek ñu daal di toog a tàmbali émission bi ci kattanu yàlla ak mbaaxam jazaaka Ibrahim mawlaka الجزاء ومنى الجزاء ومنى دارك أولاك الجزاء ومنى دارك أولاك ومنى الجزاء ومنى دارك أولاك واعلم بأنك من زردا أبدا وذاك ربك في دنيا وأخراك فدم على صدق والإخلاص مجتهدا في سير والجهل كي تنمو مزاياك كي تنمو مزاياك كي تنمو وردوان بلا زاد مستدل من بني ديمان انزارات لله كل لدى لله كل لدى لله كل لدى لله كل لدى أبار مكرمة
من أجلنا وفيقا جم منزارا إن الذين إلى سرسار قد قصدوا زيارتي فارقوا دارين أو زارات زيارتي فارقوا دارين أو زارات إلى الذين إلى سرسار قد حسدوا إلى الذين إلى سرسار قد حسدوا سرسار قد حسدوا زيادة فارقوا دارين أو زارات ndeysaan jërëjëf jërëjëfi Serigne Touba jërëjëfi Serigne Touba jërëjëfi Cheikhuna Ahmadou Bamba Khadim Rasoul inna lazina ila sarsara xat xasadu ziarati faaraxu daareen aw saara ziar bi nga xam ne tey ba muy daw fi jëraay bi ci fas yéene dàq naka te dëkkal bànneex ci biir xol ci biir émission Diwaanu Zikrullaah yàlla Serigne Touba fasal ci biir béy boobu te jéggal ñu suñuy bàkkaar tey ëllëg ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridiina sëñ Amdi daa am koy roy man Akassa Samb laa rëy tudd Akassa Samb waaw sëñ Amdi est-ce que xam nga kuy Akassa Akassa xam naa ko baax a baax te Akassa dama ko yàgg a topp booba suñu boroom dogal na duggaguma ci air bi waaye nag damay profité ki ñuy wax Aliou Ngom dégg mbuus naa Touba Jaxam moo ma duggal ci air Akassa Samb moom it suñu Aliou Ngom ñoo ngi koy ñaanal baax suñu borom teel ko boppam. kon ba ngay ndorteel njëkkee woo ci Akassa. déedéet man kuréel laa doon def. waaye su ma duggee ci aéro Akassa Aliou Ngom Touba Mbos naa Jaxam moo ma ci duggal. kon moom it maa ngi koy ñaanal baax a baax. yàlla li ma ci am ci ay yiw yàlla nañ ko bokk. te li ma ci am ay teraanga danaa fexe ba ñu bokk ko. ngir jëm Seex Xaadim ndax ku la defal lu baax foo mënta toll day ko wax. waaw ndax mënoo ko fay. kon daanaka lépp ci moom la jaaree. Akassa Samb mooy suñu bunt mooy suñu lépp. wax Akassa xam ko ci yar ak tegin. waaye xam ko ci fulla ak. du lëndum baadoo la xasida yi maanaam day doon mbir ma nga xamante ne tey képp kuy dëggal rek maanaam war nga gën a fonkaat xasida yi tey nga koy teg foofu tey bu ñu mënoon xam tey boo ñu mënoon wax kan mooy Sëñ Amdi Sëñ Amdi mu ngi nii toog Sëñ Amdi Akassa mu ngi dëkk bu ñuy wax Touba Mbos naa te Touba Mbos naa ku xam Touba Mbos naa xam ne dëkkum diine la te man dëkk Touba Mbos naa man mooy sama fierté Mbos naa bi ma dëkkee mooy sama kaaraange mooy sama lépp moom lay ndam moom lay tutaroo aw ma beneen dëkk lu dul Touba Mbos naa ndax kenn ku ne fi nga dëkk moom nga war a ndam moom nga war a tiitaroo man Mbos naa lay tiitaroo moom lay ndam moom lay sànku mooy sama lépp te li ma mën a am ci àdduna ñoom la kon man Touba Mbos naa laa dëkk waaw Mbos naa mooy sama cosaan waaye Medina fii laa ne Medina nga nekk Touba Mbos naa fa nga dëkkee taw mooy ci cosaan tey Sëñ Amdi ndongo daara la woon jaar ci daara ba xëy xasida yi na ci moom wala xam na te ndongo la fa saay la woon doon topp xasida yi rek jaar naa ci daara ki ñuy wax oustaz Mouhamed Lay Thiès Daaru Salaam ñu gën ko xam ci ma lay li ma am ci àdduna yëpp moom la wala li ma xam ci àdduna moom la te moom li ma gën a neex ci moom li ñu doon yëgal mooy kenn ku ne foo mën a nekk ci àdduna na nga fexe ànd ak sa dignité ak ngor ak fulla ak jom moom oustaz Mouhamed Lay li ñu doon jàng xam-xam moom loolu lañ doon sol ci lu bari kenn ku ne foo manti ne
amul fula ci li nga ne boole ci dignité ak ngor ak fula ak fayda kon oustaz Mouhamed Lay ñoo ngi koy nuyu bu baax te di ko ñaanal suñu borom sàmm ko ba li mu bëgg ci ndongo yi jóge ci daar yëpp suñu borom defal ko bu baax a baax am lépp li ma xam oustaz Mouhamed Lay moom ma ko defal waaw foofu laa defee lépp bu mu yeewi ma ñaanal ma ñëw Dakar liggéey waaw foofu nga defee lépp ba mu yeewi la ñaanal la kon mën nañu wax ni kon lépp luy téere tey fa nga ko jàngee muy ci wàllu alxuraan muy ci wàllu xam-xam muy ci wàllu xasida yi tamit daa mel lépp foofu noonu daal nga ko jàngee ba pegg li lépp daal waaw loolu lañ dégg tey ñu ñëw ci li nga xamante ne ni mooy wàllu li nga xam ne tey mooy wàllu jàngin bi tey ñu gis ne léegi jàngin bi kenn ku nekk maanaam buy liggéey Sëñ Tuubaa si jamono jii ñu toll tey maanaam am na foo ko jaaree ñii bëgg àdduna moo tax ñii nga xam ni maanaam koom moo leen ci dugal ñii bës moo leen ci dugal ñii tur moo leen ci bëggal dugal ñii nag dañ ko bëgg te yàlla rek ak jëmmi Sëñ Tuubaa te bu ñu xam tey Sëñ Amdi tey foofu fan la fi jaaree ngir liggéey Sëñ Tuubaa man Serigne Touba Seydou Khadim moo ma tànn dugal ma ci xasaay moo la tànn ñi ma xam nag xam nañ ko waaw ndax man bi ma nekkee xale daanaka damaa bëriwoon problème ndeysaan waaw kon su ma demee bay jàng xasaay rek Serigne bi moo ma tànn bokk naa ci ñi ma tànn waaw te man li ma dugal ci xasaay nekkul damaa bëgg boo soxla leen dama ko bëgg sama xol waaw man bëgg moo ma ci dugal waaye nag te ma gëm ne mën naa ci am lu nekk ci àdduna waaw moo ma ci dugal waaw waaye nag boos wala li na dugal ma ci te sëñ bi foo toll ci moom foofu la toll ci yow waaw ndax da bari na jànkati xasaay yi jàngi daanaka sa tàmbali waaye da nga roy Xaadim Gay wala nga roy sa jombaay boo dee boobu yàgg rek nga dugg feneen di topp musique see yooyu loolu nag ñoom la concerné waaw waaye nag ñoom fi ñu ci toll rek sëñ bi foofu lay toll ak toll ci ñoom. daa am ful la waaw sëñ bi daa am ful la. comme ni nga ko waxee léegi maanaam booy liggéey Sëñ Tuubaa lenn moo ci war a jiitu. nga jaamoo ko yàlla suñu borom. ndax ni ko Cheikh Mouhamadul Mountakha waxee. nañ liggéey Sëñ Tuubaa te jaamoo ko yàlla. ñu jaamu yàlla te koy liggéey li Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul yaakaari jaam ñi. ndax lépp loo gis lu baax rek maanaam daa fekk Sëñ Tuubaa. waaw te àdduna da kaa wuyu si woon mu won ko ginnaaw dëgmal suñu borom. dëgg la de waaw Sëñ Tuubaa mooy génn jëmm ja nga xamante ne nii musul tooñ yàlla suñu borom. kenn xamu ko kenn xamul musul tooñ yàlla suñu borom. musul maanaam tooñ bindeef. loolu Sëñ Tuubaa rek moo ko musaam ci maanaam ci dund musul tooñ yàlla musul tooñ ci bindeef. maanaam lépp lu yàlla digle maanaam topp na ko lépp lu yàlla tere doo ko fa seen. kon tey képp kuy liggéey Sëñ Tuubaa war nga mën a xam fooy jaar Sëñ Tuubaa ngir nga xam ni loolu nga mën a amee liggéey Sëñ Tuubaa. tey lii ni nga nekk tey. tey mu nekk mbir ba nga xamante ne tey sa ngërëmal Sëñ Tuubaa fii nga ko mën a amee. dëgg la waaw ci liggéeyal Sëñ Tuubaa mooy yëkkati xasida bi. tey bu ñu tey booy dem tey booy yëkkati xasida yi tey ba ñu ngi fekk li nga jeex. man li ma ci gën a yegg man damay xool ne sëñ bi li mu dajoon. laata lii di xew yëpp. man sama yëgee foofu lay toll. waaw sama yëgee foofu lay toll. sëñ bi fu mu jaar. xam li mu daj ci biir yi nga xam ne bu mu demee géej ak bu mu demee feneen yëpp. li mu fa daj. nga xam ne kii bëggoon a dimbali doomu aadama yi. waaw la irham jami alwara. waaw fi ne waxul murit daa boole ñëpp. waaw mu ne irham jami alwara. kon fi ne kon waxat nañu murit wax nañu gën kon daa demul liggéey waaye pour liggéeyal mboolem jullit yëpp. wér na waaw kon sama xol man foofu la jëm. wér na waaw wér na Sëñ Tuubaa ba muy liggéeyalul boppam daa ñëw li nga xam ne mooy diine l'islam bi. loolu liggéey li nga xam ne mooy mbindeef yi. ndax nee na maay nama dalul islam sëf leen ma jóor leen ma danaa ko jaamu. moom Xaadimu Rasuul ndax ba mu liggéey ba mu àgg ba ko suñu borom laajee loo bëgg ba mu waree del Sénégal dafa ni ijaa rujuy ilaa xawmi saadatana wala tafi na yow ma jàmmi xalqi niiraana. yàlla maa ngi lay ñaan ñibbisi bi dama liggéey nga xam ñibbisi bi meew Sénégal mu doon bépp texe ko nga xam ne dafa yeewoo. moom Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul moom jàmbaar ji moom ki nga xam ne mooy fàq dënd gi. moom mi nga xam ne maanaam ba lislaam di jooy yëkkat moo ko maanaam ba lislaam di danay génn sa Afrique soowu jant moo ni sëb leen ma jóor leen ma danaa ko jaamu. waaw Sëñ Tuubaa xaar yàlla nañu ko yàlla fayal moom Sëriñ Tuubaa tey jàng bi am na ña nga xamante ne tey bu ñu koy jàng maanaam araf yi maanaam dem nañ ba ci dugal xeetu woyin ba nga xamante ne ni tey bayit yi araf yi dañ koy damm wala di ko woyee na nga xam ne sëñ bi bindeewu ko noonu te araf yi am na noo xam ne noo ko woyee boo ko bindeewu noonu rek day firee neneen. Sëñ Tuubaa bëggul loolu ci xasida yi waaw ndax nee na jàpp leen sama xasida yi ndax daa mel ni sama yàpp yaram laa dagg di leen ko jox. kon war nañ gën a mën a fonkaat loolu looy wax tey ñi nga xam dañ koy jàng di ko yëkkati di yàq araf yi ak bayit yi. li ma ci wax ndax dama mos a toog benn jamono
ma dégg ko kuy jàng njàngum aw di jàng kun kaatimam dem ba kii bayit ba naa il ka waaxi ba dégg nga ba bayit ba jeex xam nga Sëñ Tuubaa dafa ne yow mii nga xam ne na nga wattandiku xale njegemaar yi ak jéegu ndaw yi dégg nga moom nag day ko saa yu fa tolloo day yuuxu waajal ko sopp diw te foofa sëñ ba def faatire xam kon foofu kon war wax ko sopp diw foofu dañ ko war a maasaani dañ ndax sëñ ba ndamu fa waaye sëñ bi ndamoo boobu foofu nag war ngaa ko sopp diw nanga waaye kon loolu daa mat a xam waaw daa mat a xam waaw ndax njàng xasay neex na daal waaye da nga xam li ngay jàng nga xam ko moo dàq foofu ndax boo gisee ak saasam muy ñëroy daanaka bayti muy jàng ci bëri daf koy xam moo tax daanaka yenn saa yi day aalu day toll foo xamante ne daanaka sëñ bi dafa jàng ba àll bi waaw sëñ bi daa wax ay métti lool mu koy yëg mu xam ne bayit bii sëñ bi am na liñ ci wax nga gis mu aali ci daw dugg fii gën fii gars yi yoxoo waaye nag ñi xamul duñu xam waaye moom muy jàng xam na li ko sëñ bi wax kon loolu moo dàq ci njàng loolu moo ci dàq yëg-yëg gi ci gën a am solo mooy tey boo koy jàng nga yëg bayit bi nga xamante ne yaa ngi koy jàng xam li ci sëñ Tuubaa wax Xaadimu Rasuul maanaam tey maanaam lu jóge ci xol lu nekk rek ci xol la jëm te maanaam sëñ bi bayit yi maanaam xas day da ko doon dafa ne da ko ñor lool tey maanaam boo gisee tey suñ am sa li mu am lépp rek si xasida yi tey suñ am sa du Mbàkke li mu am lépp rek suñ xasida yi moom ko may tey doon nañu nettali naan jamono yi tout tànkam métti woon na loolu ci moom ba bi dem jugee Touba di dem dëkk ak dëkk day dox maanaam tey bu gisee tey lépp li mu am rek xasida yi tey moo ko bu demee ba sëñ Muntaxa taxaw ne aussi am sa yóbbaale ñu xasida yi am na nu mu mel ci doomu aadama am na tamit lu muy def ci doomu aadama ay caaxaan te tamit du ay fo kon dañ gën a fonkaat bayit yi gën a fonkaat li nga xam ne mooy jàngum sëñ Tuubaa gën a fonkaat li nga xam ne mooy liggéey sëñ Tuubaa ndax maanaam sëñ Fallou Mbacke daan na wax naan gàcce murit ëllëg yama xiyaam mooy ngay daagu yow ko si duggaajal loolu yooyu gàcce murit nee na am murit daa war di ram waaw nee na am murit nee na ab taalibe rek war na jug bu yàlla wootee muy dugal di dugal bañ laaj ne kii kan la ñu kii taalibe sëñ Tuubaa la maanaam loolu ab murit fa la war a nekk maanaam lu xam ne li nga xam ne mooy liggéeyal sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul bi ak li nga xam ne mooy tey mooy jàngum xasida yi waaw ñu war ko mën a peggal xasida yi war ko mën a maanaam seetantalaat bayit yi maanaam li nga xam ne sëñ bi maanaam da ko digle maanaam lépp ñu nekk ci li nga xam ne mooy jàng xasida ndax dara gënu ko kawe ci kaw suuf waaw ndax maanaam lu dul alxuraan ak xadis xasida moo ko féete kaw waaw lu dul alxuraan ak xadis xasida da ngaa féete kaw waaw kon lépp la nga xasidati faqat xasaidal kiram xoolu abadan xayral maram dégg nga nee na mbooleem gaa yi baax yépp xasidam yi xasidam boobu moo leen gën a wér na mboolem gaa yi xas day leen féete kaw waaw xasidati faqat xasaidal kiram wala taxul abadan xayral maram waaw lépp loo gisee xas yi dakaa tiim waaw ndax lépp daal maanaam dafa kawe daal boo gisee njaboot gi ni ñu ko fonkee boo gisee ni ko Cheikh Mouhamadou Mountakha fonkee boo gisee ni ko sëñ Amsatu Mbàkke fonkee nga ñaan yàlla saa borom yàggal taxawaayam lool ci li nga xam ne mooy jàngum xasida yi Seexul Xadim kenn xamul lu mu doon ndax boo gisee wakkaana xam li mu ci wax rek première bayit bi rek mën nga fay mu ne wakkaana nekk na xaqandi rek xale yi naa ci ñun nasarul moom ñun yërmande doomu aadama yépp nga xam ne Seexul Xadim daanaka moom dundam yëpp yemaliwu ko ci murit déedéet waaye daf ko tasaare yërmande jaam yi yëpp déedéet waaw maanaam sëñ Tuubaa am murit rek daa tax loolu amul morom sëñ Tuubaa mooy tax loolu ndax bu murit taxal murit buy ñaan daa jël xam murit waaye lépp luy tëgg rek mu tëgg ko ci am murit ndax boo xoolee wakkaana boobu yaa ngi dégg am na bayit bi naan xulubu jumlati lazina aflahu liyetta wajal waram bil muslim képp koo xam ne rek xolam bëgg na ma Ahmadu rek mooy koo xam ne ku nar a texe la waaw kon képp koo xamante ne dem nga sa xol sëñ Tuubaa waxul maanaam bëgg ko rek la wax waaw texe nga waaw Seex Bamba yaay jënd waay wér na Sëriñ Tuuba Sëriñ Tuuba Seex Bamba yaay jënd waay billaahi Sëriñ Tuuba Sëriñ Tuuba ay Sëriñ Tuuba yaay jënd waay Sëriñ Tuuba Seexunal Xadim Seex Bamba fu mu dem ku fa dem am lu mu am wér na xaw ma ko am fitu dem billaahi gën doomi maam jaara buso lu mu tontu woon mbir ma fa ndar moo ku yóbbu maa yomba
gaa yi gàntu woon lañ fa ba kenn di doomi maam jaara Serigne Touba Serigne Touba Cheikh Bamba yaa bari njëriñ ay Serigne Touba kenn dootul dox comme ni nga dox wér na kenn dootul wax comme ni nga wax wér na kenn dootul jox comme ni nga jox borom jàkkee gi loolu nga waa xarnu bi maam daam imaam sarani kamal gërëm balaay misaal jëm naa ni ay aboori jaal xutbe woon ci xarnu bi ndeysaan waaye ba am di loolu dafa neex waaw ndax sëñ Touba da di njëriñ mooy lépp boo déggee ñu naan sëñ Touba maanaam daa bëri njëriñ waaw fëriñ la wute naag kër waaw waaw sëñ Touba fëriñ la wute naag kër sëñ Bamba moo di ceebu waa ji ko bay këram dootuñu xaaraani waaw waaw wallaay wallaay bu suuf ba jàpp nga xam ne jàpp nga waaw loolu moom wér na ceng moom waaw ñoo fi gis nag ndeysaan yàlla ab yëf la ko may waaye dëgg moom la suñu borom da kaa sopp ba jëm moom la ko may sëñ Touba koo fi gis ñu koy tudd yàlla nag ab yëf la ko may waaye sëñ Touba suñu borom da kaa sopp ab jëmmam la ko may ndeysaan dëgg la da kaa sopp ba yaa ji jëmmam jox ko sëñ Touba maanaam boo xoolee jëfinam boo xoolee nekkinam yërmande gi ne ci moom maanaam yàlla yërmande googu nekk ci kulli ka nga xamante ne yaa ngi yow baatu ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah moom daam borom jàkkee géej gi borom jumaa ji nga xam ne mooy Touba léegi ñu gis li nga xamante ne nii jàngin bi maa est-ce que tey jàngkatu xasida war nañ ko jaawale kenn ka nga xamante ne maanaam daa nekk ci showbiz bi maanaam day yëngu ci showbiz bi maanaam ci saa si ñu koy méngale koo xam ci saa si la ne est-ce que jàngkatu xasida tey war nañ ko méngale kooku déedéet ndax jànkatu xasaay yaa war a njëkk a defar sa jëmm dangaa war a defar sa jëmm ba képp ku la seet rek sopp la wala képp ku la gis daa la sopp wala bëgg a jaxasoo ak yow loolu ak yaa koy defal sa bopp waaw li si jiitu mooy fulla mooy ci colin beeg waxin bi ak jëflante bi yëpp nga koy rafetal waaw a jànkatam xasaayit war ngaa nekk ci def ñu manqué imaam ñu woo la waaw ndax loolu li ci jiitu mag mooy jàng waaw jàng war ngaa jàng góor-góoru ci alxuraan muy tere fiq yi majaalis yi baax a baax a baax nga xam sa diina xam say farata xam say sunna ndax jànkatam xasaayit waruñoo toog ci jeetaay yi ñu ne diw masala nangam la ñuy laajte ngay wax ay daadaa déedéet jànkatam xasaayit duñ la laaj rek war nga ko xam loolu nag loolu koy may mooy jàng waaw xam say farata xam say sunna xam say nganeel fexee ku la laaj masala nga ne ko nii la ak nii waaw ndax ni ngay góorgóorlu ci xasaay di ko jàng wala di ci góorgóorlu ci olofal war ngaa boole ci xam sa diine waaw ndax yooyu moo ànd loolu daa ànd sëñ Tuubaa dafa bëggoon loolu li nga doon xam ne mooy wàllu xam-xam sàkk na ci murit ba nga xamante ni képp kuy murit bu sàkku xam-xam boo gisee liggéey boobu moom la Cheikh Mouhamadou Mountakha ñëw teg tànkam bëgg ko loolu ba tawal li nga xam ne mooy université Touba li nga xam ne maanaam sàkku xam-xam dafa amit te dafa waree ci bépp jullit kon tey Cheikh Mouhamadou Mountakha daal di ciy def képp lay kàttanam ngir li nga xam ne mooy université boobu mu taxaw pour képp kuy murit wala képp kuy doomu aadama mën a sàkku xam-xam mën see jëf ndax nit balaa ngay jëf dara bala nga koy jëf da nga ko war a xam ba pare yàlla ba da nga koy jaam da nga koy xam ba pare te liggéey bi nga am tey di ci am sa wërsëg di ci sutur la di ci yor sa njaboot balaa nga cee gàjjale da nga koy xam ba mën ko ba pare soog see mën a am la nga xamante da nga koy yóbbu sa njaboot wala def sa bopp kon képp ka nga xamante ne julli nga wala ngay jaamu yàlla lépp li nga war a jaamu yàlla mën nga ko mën a xam ba pare xam say farata ba pare soog a mën a jaamu loolu la sëñ Tuubaa digle maanaam ñun nag li si ëpp nag mooy dañoo bàyyi li nga xam ne lañ sëñ Tuubaa digal te daal di jàpp lim ñu dig te maanaam sëñ Tuubaa boo bëggee lam la dig da ngay jaar ci la nga xamante ne ni moom la digle moom sëñ Tuubaa digle gi nag yombul waaye dañ ci xar sa kémtu lay kattan ngir li nga xamante ne ni moom la sëñ Tuubaa bëgg nga xam ne bëggul lenn lu jaamu yàlla suñu borom ndax ba mu ñëwee dañ na ko laaj lan nga mu ne abdullahi wa xaadim rasul jaamu ko yàlla bi liggéey rasulillahi kon sëñ Tuubaa dafa bëgg jaamu yàlla bëgg fonk ka nga xamante ne ni tey day jaamu yàlla ndax sëñ Mbay Jax dana wax naan maanaam ab murit sa sëriñ du bëgg ak maanaam ab murit sa sëriñ du bëgg ak njëriñ ba jox la ko te jaaw la ci ndigal waaw kon tey képp ka nga xamante ne ni tey maanaam su bëgg nga am njëriñ ci sëñ Tuubaa na nga jaar ci ndigal te fonk xam-xam waaw te lépp yoon bi nag yar ak teggin la laaj li nga xam ne mooy liggéey sëñ Tuubaa yàlla nañ sëñ Tuubaa kàtt na doole ñu saayaral ba baat na ba lépp la nga xam ne bëgg nañ ko ci liggéey rek sëñ Tuubaa dimbali ñu ba lépp daal di mate ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall lamp ba waaye maa ngi profité di nuyu sama gone yi nga xam ne bi may tàmbalee ab njàng ñoo doon sonn ci man guddi ak bëccëg booba doonaguma dara
li ci tàmbale ci Serigne Ibra Ndiakane Jonn ak Serigne Fallou Diouf ak Serigne Modou Diakhaw Ngom ak Serigne Issa Ñing ak Serigne Ilimane Ngom ñooñu si borom laa dogoon bi mooy door ci njàng ñoo doon sonn ci man waaw kon ñooñu kon il faut ma beral leen nuyoo waaw sama xol sët na ci ñoom baax a baax a baax waaye bàyyiwuñ ci kenn nag macha allah ndeysaan loolu wér na te yaatu na ndax nit moom ko fàttal la fal ne la folli day yomb lool mbokk yi ñuy sant yi nga xam ne mooy Rabi TV l'œil de la banlieue ñu leen di fàttali tamit benn takkusaan bi nga xam ne mooy takkusaanu Serigne Babacar Sy kan moo koy amal soxna Awa Ka moo koy amal fu mu koy amalee fee ca Mboro la koy amalee le 18 mai muy dimanche ginnaaw suuf bi incha allahu rabbi la koy amal fee ca Mboro fee ca Mbaye Pate Pël fa la koy defee 17h dinañ fa wasifa 18h si kër religieux jàng dina fa am 19h oustaz Babacar Diop mooy amee waxtaan bi foofu incha allahu rabbi ca Mboro soxna Awa Ka moo koy amal di ci invité képp ka nga xamante ni rek soppi Serigne Babacar Sy nga nee na mi ngi koy yëgal ñëpp ñi nga xam ne gone yi nga xam ne ñoo judd ci ginnaaw mbay te gisuñu mbay te mbay la ñu bëgg nee na mi ngi koy yëgal soppi yëpp te di ko yëgal ñëpp di ko yëgal kullukum rek ka nga xamante ne nii tey taalibi Serigne Babacar nga taalibi Seydi Hadji Malick nga képp kuy jullit daal mi ngi la koy yëgal fekk nga xam ne lay amee mooy Mboore fee ca Mboor lay amee Mbay Paate Pël fa lay amee incha allah moom soxna Awa Ka moo koy amal mi ngi ci woo képp ku wéew baatu ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam mi ngi la ciy woo bu baax a baax a baax a baax dañuy gën a di sax ci li nga xamante ne nii mooy émission bi lépp la nga xamante ne nii tamit maanaam liggéeyal Sëñ Tuubaa la maanaam ab jaam da kaa war a fonk ndax sëñ Abdourahmane Daaru Muxti daan na wax naan liggéeyal Sëñ Tuubaa war na jëmm ju nekk rawatina der bu ñuul kon maanaam lépp lu ñu ne di ci liggéeyal Sëñ Tuubaa war nañ ci mën a xar suñu tànk dubay rawatina yéen ñi nga xam ne tey yéenay maanaam porteur de voix sëñ bi yéen ñi nga xam ne tey ku mbindum sëñ àgg tey dañ leen fay woon ngeen yëkkati ko tey maanaam yëkkati boobu est-ce que tey xasida yi tey war ngeen mën a dem tey di ko yëkkati dara doon xam ne tey dëppoowul ak gis sëñ bi fekk waaw loolu li ma ci wax mooy nit ki foo mënti lu ci àdduna war nga am dignité ci sa jëm bopp war nga am fulla am fayda ndax nit ki nekkul fuñ la woo rek nga dem déedéet da ngay seetantal am na béréb yoo xam ne daanaka jàng fa daanaka da ngay sonn sa bopp ndax ñoom mën naa nekk ne yéete wuñ ko dégg nga kon balaa ngay jóg war na am fi nga jaar waaw nga seetantal ba noppi door am na béréb yoo xam ne ku la fa woo lankal waaw man loolu laa gën waaw est-ce que bërëb yooyu tamit war nañ ci mën a bàyyi xel fi ñuy yëkkatee xasida yi ndax Sëñ Tuubaa nee na xasida yi fi ñu koy jàngee maanaam malaaka yi yërmande dañuy teew maanaam moom sax dafay teew ci jotaay ba te maanaam lépp la nga xamante ne ni maanaam awra la maanaam malaaka du ko gis tey colinu jigéen ñi tey fi nga xam ne bërëb yi nga xam te ne dafay jàngi xasida est-ce que tey ñi yëkkati xasida war nañ see gën a mën a bàyyi xel ci li nga xam ne mooy cokko gi jigéen ñi nga xam ne maanaam seen cokko ci teewaay yooyu waaye li ma ci wax foofu ndax fi ne borom bés yi ñoom ñoo ko mën a jëlal engagement ci seen bopp waaye nekkul ñuy jàng ndax man mii damay dem ci bëri bi bëri waaye damay gis jigéen ñi du am na ñoo xam ne duñu mun seen greffage dañ koy bàyyi ndax barki dem bi ma jàngi wee jama gën si kambaaw bi ma ñëwee toog ci base bi déer am na benn jigéen bu ñëw daa ñëw toog dindi musoor bi bàyyi greffage waaye benn Baay Faal moom moo jóg taxaw ne ko soxna si mu ne naan ma ne ko muur sa bopp fi ma toog laa xalaat sa sama xel ma ne kii moo am fulla waaye kii moo am fulla ndax loolu rek la ñuy doyee nit fulla ak dignité waaw foo mënti ne waaye loolu jànkatum xasaay yi ñëw na mënuñu koo kaas ndax yow dañ laa woo soxla na waaye ki moom bés bi moo war a jël engagement boppam li mu bëgg ñu def ko ci bés bi lu mu soxlawul kenn bañ koo def ci bés bi waaye comme misaal koo xamante ne man mi ngi dañ maa soxla ci wàllum njàng mu am ku ñëw yor ay kiyam ma ne kii lii mu def teguwul kon boobaa seen man dañ may xeeb waaw kon booba man mi may xeeb wér na kon lépp li xew rek war nañ ci mën a gën a bàyyi xel mooy li nga xam ne jotaay yi nga xam ne dañ fay yëkkati xasida yi di fa liggéey Sëñ Tuubaa képp ka nga xamante ni yaa ngi kii woote li nga xam ne dañ fay jàng xasida war nga mën a dimbal ñi nga xam ne ñooy ñëw tey bis bi nga xamante ni tey dañ fay yëkkati xasida yi ngir worma gi ndax xasida maanaam di ko jàng dafa am worma
te sëñ Tuubaa daa am nu mu ko bëggee kon war nañ ci mën a bàyyi xel bu baax a baax di ko def na nga xamante ni noonu la ko sëñ Tuubaa bëggee Xaadimu Rasuul te moom yaakaari jaam ñi di waxaat di fàttaliwaat li nga xam ne mooy ndigal bi nga xam ne Cheikh Mouhamadul Mountakha joxe na ko le 25 ak le 26 muy bisu Zikrullah di bisu tudd yàlla fecc nga xam ne mooy Daaru Minam yaakaar nañ bu le 25 jotee muy dimanche bi incha allahu rabbi bu timis jotee ba sëlban timis la ñuy ndooree li nga xam ne mooy tudd yàlla bi di ko def ba li nga xam ne mooy julli fajar gi ci altine gi incha allahu rabbi ñu koy bàyyi loo xel képp ka nga xam ne Cheikh Mouhamadul Mountakha maanaam mi ngi woote bis boobu te da ngay xam ne bis boobu dakaa ñëw ndax chaque at mu woote ko ñu ñaan yàlla mu yàgg fi loolu da koy yàgg a woote saa su nekk même Cheikh Mouhamadul Mountakha ndax maanaam li ko sëñ Basiru li maam Cheikh Ibrahima Fall waxoon waajuram ba sëñ Basiru rek fa la teg tànk gis nañ daa feeñ ci moom maam Cheikh Fall da ko waxoon ni bis bu ma fi jugee ba mu yóbbu Touba naa jël yoonu murit ak taalibe teg ko sa loxo te yaakaar naa ni yoonu murit ak taalibe daa feeñ fi nga xamante ne ni tey mooy ci Cheikh Mouhamadul Mountakha Xaadim di nga ñaanal saabara gën ko fi yàggal te gën ko fi wéral ndax li nga xam ne mooy war ma Touba delluwaat na ko Baye Fall li nga xam ne mooy Zikrullah moo koy woote fi nga xam ne mooy biir Touba Baye Fall ànd ak ñun te moo waxoon benn Baye Fall bu dëggal moo ma gënal sama jëmm ji te loolu ba mu amee tamit ba mu ko waxee daxaa jëfe ñu gis ko waaw jox na Baye Fall war ma delloo li nga xam ne mooy war may Touba daal di koy delloo Baye Fall ndax bëgg na liggéeyal Sëñ Touba bi nga xam ne ñag bépp ñag moom Cheikh Mouhamadou Mountakha ñu koy ñaanal saa borom gën ko fi yàggal lool te ànd ak ma di siyaar ñi nga xam ne tey ñu ngi ci internet bi di topp émission bi kii si mel ni Cheikh Ñing ñu ngi koy siyaar bu baax a baax kii si mel ni tamit mooy KGG TV tamit ñu ngi koy siyaaraat bu baax a baax ak ki nga xam ne mooy Keppaaru Zikrullah moom tamit ñu ngi koy siyaaraat bu baax a baax di siyaar kull rek ka nga xamante ne waxtu bi yaa ngi jàkkaarloo ak ñun fi nga xam ne mooy seen émission Diwaanu Zikrullah di Raay bi TV l'œil de la banlieue nee naa suñu am di affaire bi da nga war a yeexalaat plateau bi yëkkati ak boobu na yëkkatee rek ñu soog a wéyal liggéey bi incha allah ودمرا كل أحداء تدر بنا حبل الوصول لنا يا الله يا الله وكلنا عازما من كل ما لك دين ولكن من بلاء من بلاء يا دهر الله وآفة أحد موسة مهن زلزالة زدة والفقر الله إعانة علة مزيلة علق وفاقة اعتزاء والجوخ الله وفتنة هو الوباء والأرض ما حرق والبرق ما سرق والكدي الله خير وبرد ونعب كربة نعم دلالة عرج والعامي الله وعبد وعدايا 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 وخدايا وعدايا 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 دالة زلل والمزين والقزي زمن عسي الله وغلة المجنون غلة المرد ثم جزاء مينوان نقصان الله ومن خد خادي دنيا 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 أي سنين سالي مبكة من الدنيا دنيا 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 ثم آخرة ومن فضوعهما يا الله يا الله يا من خلق يا من يا من يا من خلق يا من خلق كل شيء يا من خلق كل شيء يا من خلق يا من خلق كل شيء قادر وخلق حسنة المستوى بالقهر يا الله إني سألتك قلبا عاسيا متوحدا
ديال ويمن كثير ما في الله وتوبة ndeysaan وبلا ndeysaan ما بقلة رفيقة ndeysaan ما زوجة زلقة بدين الله وكل ميسر لنا من سري في حسد ما سري فمن وسري قضي الله وسري سير وسري خلقي زيمو ماجرين وزوار زني الله إني جاتك في دارين يا سيدين حسنا زينا فكل ما جاء يا الله فلا تكيني إلى نفسي فالك كن مجيبني عزمان أدوك يا الله وجل لساني بقلب ذاكر كمان خند الممات مع المصطفى سالم بكنان عند الممات مع الإيمان الله ثبت يقيني في قلبي لا وجل حتى ويبت لأقناق الله ولدخل المولى رحاد ومفرحة من كل سر وكرب داقي الله وفضل يا جسم بالغني في القبر لا تبلي الدهر الله وكل نسير أنيسي إنما دفنون جسمي فزرت واخدا سامي الله لا تضمنا محي ما قد روي بلغ بيان كل ما عزاق يا الله وناجني وجميع المسلمين مان وناجي والدتي آمين يا الله واغفر لنا ولا وزر معاي بنات وتبنا وبخاف في المول يا الله عن ما تجاوز ويانا الحماه نفما لنا سواك وانت البحر يا الله في برزخ مع قبر كل وزن ومن كرب وعن في الناجي يا الله لا يقدر حبيبا ليس بقادرة ليس بقادرة ولا دعاء برجاء فيك يا الله واسقنا ماء من ماء كوثر من ماء كوثر من من جميع الخلق يا الله من كان يرسل ذا عين ويخلق ذا كبر وينزل من يساك يا الله محمد سيدنا محمد سيدنا محمد مسك الأحياء قائدنا لجنة الخلد يوم القصر يا الله عليه سلم وسلم دائما أبدا وما عبر ليوم الدين يا الله allahumma amin yàlla nangu ñaan te defal ñu kaar nga ak sindidi defal ñu tawfiixu sindidi fi nga jaar dafa neex lool barke Sëñ Tuuba si am di maa ngi yëg akasa maa ngi yëg akasa de wallaahi maa ngi yëg akasa ni nga koy defee neex na loolu te jekk nga ko lool da nga baax rek yàlla na Sëñ Tuuba gën a kàttanal yàlla na Sëñ Tuuba gën a dooleel amiin yàlla na Sëñ Tuuba li nga xam ne bëgg nga ko liggéeyal Sëñ Tuuba ci xasida yi jaaree ko ci li nga xam ne mooy akasa yi te la koy roy yàlla na Sëñ Tuuba fa akasa tegoon tànkam nga teg sa tànk te matal li bépp yéene ndax xam ne nee na Sëñ Tuuba moo ko wax nee na Sëñ Tuuba doyal naa sëkk joxal gars yi waaw dégg la xam na de ndax kon xam ne gis na ni ko Sëñ Tuuba def ndax daa jëlul léppam nag ngir jox ko Sëñ Tuuba Sëñ Tuuba nag boo ko joxee sa lépp mu téyel la sa lépp boo cofee sa jëm am loo ko jox mu jox loolu bàyyi la ci des ndax bëri ko diw la noo ci duggee noonu ngay taxee yàlla na Sëñ Tuuba kàttan nag ñu dooleel ñu ba lépp la nga xam ne bëgg nañ ko liggéey Sëñ Tuuba ñu dimbali ñu rek bañ faw ko loolu ci barke Maam Cheikh Ibrahima ndax wax Mouhamad sëñ bi man damaa sax sama bopp sama dëkk bi ma dëkk man ndax kenn ku ne fi nga dëkk
yow yaa war a liggéey loo xamante ni mooy tax ñëpp xam sa dëkk. te man loolu bokk na li te tax na jóg. ndax man émission yi may def yëpp sama dëkk laay tiitaroo dama koy sàggu mbus na waaye Alioune Tine Prési waa si laa bokk ñoo ngi leen di siyaare bu baax a baax ñoom it wax dëgg ñoo ngi koy teewlu bu baax waaw bàyyi ci kenn ndax jàpp nañu bu ñu jiitalee Serigne Alioune Tine Prési rek di mën a yóbbaale géew yëpp waaye Alioune Baye Fall ñoo ngi koy siyaare moom it sama lépp la ndax mooy jëlale émission yi may def wala yeneen programme yi te waaw mooy yaatal mbir mi moom Aliou Baye Fall noo ngi koy siyaare te di ko jox wàccaam te di ko ndax moo di ko téeréero waaye Birane Jonn noo ngi koy siyaare mbos naa kër jiga moom it ko sonn ci man la daf may soññ saa su ne moom it duñ ko bàyyi gannaaw moom Birane Jonn Touba mbos naa kër jigéen noo ngi koy siyaare bu baax a baax waaye yow it noo ngi lay siyaare ñu ngi lay siyaare bu baax te joxaat sa wàccuwaay bu baax a baax di wax ni képp ka nga xam ne am nga yéen a tàbb ci émission bi incha allah yoon bi mi ngi nekk 33 802 04 70 33 802 04 70 mooy yoon bi nga xam ne ku fi jaar incha allahu rabbi di nga tàbbi ci émission bi def daal di ñuy dajeeg ñu fas yéene bëggalante ci Serigne Touba Khadim Rassoul ak sëñ Amdi Akassa sëñ Amdi am na ñi nga xam ne ñi ci réseaux sociaux tamit di la béggaat bu baax ki ci mel ni Aliou Tine mi ngi lay siyaaraat bu baax a baax ki ci mel ni tamit Aliou Sène tamit mi ngi lay béggaat te di la siyaaraat bu baax ak ki ci mel ni Cheikh Ñing tamit mi ngi lay béggaat di la joxaat sa wàccuwaay bu baax a baax tey waxaat na maanaam lenn rek lañ fi am muy liggéeyal sëñ Touba dañu di ko daal suñu pas-pas te góorgóorlu bu baax te liggéeyal ko moom sëñ Touba Xaadimu Rasuul di jaajëfal jëmm ji nga xam ni moom it kenn la ci man muy borom Maodo Kawsara di Serigne Ndiaga Kanté di ko jaajëfal bu baax a baax borom def mu jàppandi ndeef soob na yàlla nee naa ñaan yàlla moo ci mën pajub yaram moo ci mën pajub aajo tamit moo ci mën jëf mu jàppandi moo ci mën waa biir réew ak waa bitim réew ñëpp ko xam képp ku jëflanteeg moom tamit xam nga kan mooy Serigne Ndiaga Kanté borom Maodo Kawsara moom da di borom tawfeex suñu borom may ko lépp la nga xamante ni te baddil ko tamit lépp la nga xam ne ci wàllu jëflante mooy jàppandal mbir yi moom Serigne Ndiaga Kanté maa ngi koy siyaaraat bu baax a baax te joxaat wàccu waa ndax damay dooleel saa su nekk te di ma ñaanal maa ngi lay béggaat di la siyaaraat bu baax a baax di ñaan yàlla saa borom yàggal la fii si kanamu njaboot bi ba lépp tamit li nga xam ne bëgg nga ko suñu borom faw ko lool ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babi Mouridina suñu am di Akassa li ngay jàngee dafa neex te li ngay yëgati dafa neex trop parce que tey am di maanaam ci yëgati boobu Dakar rek la yem wala mi biir Sénégal tamit di tourné fépp fenn fu nekk ñu ngi koy wax ci gox goxaat yi lu fee dem di liggéey sëñ Tuubaa di yëgati xasida yi dëgg sëñ Moulay Baye Fall ñoo ngi sant yàlla bu baax a baax ndax suñu borom daa dogal ni wax dëgg dëkk yi may jàngi fi ne bari na waaw ndax boo demee ba yenn programme yi ñëw ci séntu kon fi ne yaa ngi ci yoon wi ndax màggal gi passé rek dëkk Madiba Si la nekk Fatick Ndofane Mouride gannaaw Fatick bés boobu ci ñi koy taxaw man mi ci laa bokk ba Ndofane Fatick waaw ñi koy gas sakat ci laa bokk kon ak yeneen programme yu bari nag non doo jàngkat bu ndaw da nga war a dem foofu yëpp waaye nag sant na ci yàlla baax a baax waaw ndax wane wuñ ko te taxul ñu ci jaay leneen fii la ñu toll léeg-léeg wala ak yàlla suñu borom xam ne man damay tase ak nit mu may xool bi ma xam ne ba fi may liggéey am na ko fa mos a ñëw benn femme moo fa ñëw taxaw di ma xool saa yu ma siggee rek suñu bët yi tase suñu borom dogal mu ñëw ba sama wet ne ma yow daan fi ma la xam mu ne ko fan mu ne ma yow dama lay bëggee TikTok lu bari rek ma ne ko kooku nan la tudd mu ne ma am di Akassa ma ne sama xel alhamdulilahi rabbil alamin bi ma nekkee ci lu baax ndax su ma nekkoon ci lu bon it noonu rek lay dem waaw kon ñi nekkee TikTok di ma bëggee ñooñu maa ngi leen di siyaar waaw sama soppe yi nekkee Fatick Ndiaga Seck moo leen jiite ñooñu yëpp maa ngi leen di siyaar bu baax a baax waaw suñ Saliou seen bari ñi yooyu yëpp am naa fa ay soppe waaw ñooñu it maa ngi leen di siyaar bu baax comme noonu li ci mel dëkk yooyu fenn fu nekk programme dañ la fay woo nga leen di jàng dañ lay fay da ngay wax ak ñoom ba jubu waaw nga dem jàngal leen te xam nga jàngal programme da am programme yoo xamante forcé dañ lay fay waaye am na programme yoo xamante yow yaay génn sa xaalis dolli leen waaw sa programme lay doon am na programme xam ne doo leen laa dégg di wax lu ngeen ma jox danaa ne firi ñetti programme yooyu programme am na programme bi ngay génne pour def ci sa xaalis ñooñu say soppe lañu yaa leen war a dolli ndax yow dañ laa bëgg teel suñu borom tax moo tax ñu taxawal bés woo la pour nga ñëw jàngal leen ko am na ñoo xamante dañoo dégg sa tur jël sa numéro toog wala feneen woo la dañoo bëgg nga jàngal ñu te waxtaan bu jubóo nga dem jàngal leen am na ñoo xamante daanaka ñoom xamuñu la waaye dañ laa boole ak ñoom
kon kooku da ngay seet ki nga xam ne moo la boole ak ñoom nga oyofal leen. ngay dem maanaam ci dëkk yi daal di jàngi daal. waaw kon mën nañu wax ne kon am di ko Akassa ñu ci dëkk bi kon Sénégal bi war di jàng di liggéey Sëñ Tuubaa. maa ngi jàng boole ko liggéey. boole ko liggéey waaw yaa xam ne. waaw Sëñ Tuubaa loolu la jiital. boole ko liggéey daa am solo ci ab jàmm. waaw ndax jàngaru xasaay. boo dul liggéey doo am dignité. waaw wér na. waaw waaye boo ci boole liggéey da nga am dignité. waaw wér na waaye boo demee ba njàng mi nangu lépp nag. ñëpp da nga xam ne seen bee la tënk. da ngay nangu ni seen bee da ngay nangu ni seen bee la tënk. ci loolu ñu xam ne tey est-ce que tey tamit am di Akassa jotul tamit maanaam ñi nga xam ne tamit dëkk bu nekk tey am nga fay soppe. benn période jot nga jël sa sono taxu ko dem def tournée est-ce que tey yaa ngi tudd def biir tournée Sénégal tamit. waaw maa ngi jàng loolu suñu borom dogal la ko moom. waaw wax dëgg suñu borom dogal maa ngi jàng ci bésu samay soppe yi. wala programme yoo xamante ni dañ ma ko ñëw may jàng primaire maa ngi koy jàng. jàng bi Sénégal rek la génn. waaw déedéet génne mu Sénégal rek. waaw maa ngi ci mel ni ay Gambie dem ko ci yenn réew yi ay Gabon. déedéet non man moom Sénégal fii lay jàng. dama ko ci mel ni tamit Europe. waaw non Europe de xaw ma ne waaye. Sëñ Tuubaa mën na ko. Gambie mos nañ maa woo. waaye yow ñu daanaka dañ maa jaawale woon ak Akassa. jël sama numéro di toog waaye man ñoom bu ñu expliqué rek laa xam ne ñii dañu maa jaawale. ñu ne ma ñun waxtaan nañu chef de quartier bi. wax nañu ak ñoom ñun ñëpp toog nañu waxtaan ñun Akassa rek yow la ñu bëgg. ci laa toog ñu biir xam ne ñii kon dañu maa jaawale. bi ñu ma woowaatee nag laa leen wax ne da nga maa jaawale man Akassa dama koy roy. ci laa leen envoyé numéro Akassa. ñu dégganteeg moom. ndax xam nga loolu day indi rëq rek. waaw ndax su ma waxtaan ñu bu jubóo ba dem. ñu ñëw xool ma ni kii kat du Akassa. mën naa indi lu waaw te du ko jar. dëggal daa am solo. waaw waaw ci lépp la nga xam liggéey te lépp la nga xam ne sa wërsëg mënul nekku ci mënoo wax ba am ci. li sa wërsëg nekk rek ci loolu ngay am. te tamit yaa ngi ci yoon bi góorgóorlu la gën a taxaat laxasaay bi te xam fi nga nekk te xam ne da ngay liggéey Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul loolu lekk ci war. maanaam lépp looy def rek jiit Sëñ Tuubaa. ndax maanaam Sëñ Tuubaa daa xoolee jàng ak suñu borom lay xoolee jàng. xoolul kenn ci lenn nii nga mel wala nee nga ma wala fee nga bokk wala fee déedéet. ak suñu borom lay sàmm. suñu borom daa xam ne ñun ay jaam des fois ñu def la nga xamante ni yéen na maanaam gas pax dugal. mais suñu borom day bàyyi ñu tuub mu jéggal ñu. day jéggal te day jéllale. Sëñ Tuubaa nag day xool li nga xamante ne nii tey maanaam mbindeef bu ne day sàmm ci ak suñu borom. waaw moo tax mbiram yaatu kon nag ñun li ñuy jëflante ñun suñu biir nañ ciy xool li nga xam ne mooy Sëñ Tuubaa jëmmi Sëñ Tuubaa. te tamit tey toléré te tamit tey jéggale te tamit tey jéllale. tey am di Akassa am nga single wala am nga ko single. non man single moom bi ma ko defee sama première single loolu yàgg na yaakaar naa mu ngi nekk 2013 yooyu 2012 boobu maa nga daara ji Thiès. loolu yàgg na de. dëgër fit boobu ma ci dugal. ba léegi dafa laa boobu nag maa ngi ci jàngoon Yacine Diall. Yacine Diall laa ci jàngoon. Aya Sodaan. waaw ndeysaan moom laa ci jàngoon. loolu yàgg na de. waaw loolu yàgg na moom. waaw moom laa ci jàngoon. ba léegi amaata koo beneen. déedéet waaye jamono yee passé. maa ngi bëggoon a def beneen single boole ko clip. waaye nag daa amoon rëq-rëq ba mujj ñu ko def ndax ki nga xam ne moom ko waroon defal. daa amoon gàllankoor ñu mujj ko bàyyi. waaye teewul ba léegi maa ngi koy xool di ko nafaraat di ko kiyal waaw. boobu ba léegi yaa ndax soppe yi. kenn ku ci nekk maanaam day bëgg li nga xam ne mooy Amdy Akassa. toog déglu Amdy Akassa bëgg am ay son. est-ce que tey yaa ngi waajal soppe li nga xamante ni loolu tey sa kii la. waaw maa ngi leen koy waajal bu baax a baax ñoom koy fi nañu toog xaar rek. waaw fi moom lépp maa ngi koy waaj. incha allah rabbi bu génnee dinañ bëgg. waaw. incha allahu rabbi si kàttan yàlla ak mbaaxam comme noonu la kon yéen yëgalaat benn information bi nga xam ne mooy Soxna Marème Samb bu Kabaro nekk taalibe Sëñ Babacar Mbacke mu Kabaro waa Daaru Salaam yi man am na benn son boo xam ne da koy génnee tey ci 20h muy Maam Cheikh Anta ñu wax képp kuy dara mën nga ko xaar incha allahu rabbi ndax jàmbaar la mi ngi ci yoon bi tamit di liggéey di neb na bi moom it di ko ñaanal saa borom sàmm ko te aar ko te lépp la nga xam ne bëgg na ko tamit ci liggéey Sëñ Tuubaa suñu borom kàttanal ko dooleel ko seen yaa ngi waaj màggal Daaru Salaam. waaw màggal Daaru Salaam ñoo ngi koy waaj bu baax a baax. da ngay dem waaw bëgg naa ko de. waaw kon ilaa Daaru Salaam ñu fas yéene dugg Daaru Salaam dem li nga xamante ne mooy màggal Daaru Salaam daal di koy dem defi ki nga xam ne mooy Maam Cheikh Anta Gaawaan borom Daaru Salaam borom dërëm ak ngërëm ki nga xam ne tamit moom la Sëñ Tuubaa fayal li nga xam ne wax na li jaral na ma
yàlla nañ sëñ Tuubaa maanaam lépp li nga xam ne màggal gi ñu jëm yàlla nañ ci dem ak bismillahi rahmaani rahim génn ci alhamdulilahi rabbil alamin ndax Daaru Salaam dañuy dëkku texe Daaru Salaam dañuy dëkk ba nga xam ne sëñ Tuubaa moo ko sancal boppam bëggal ko boppam dem foofu am fa li mat li ñuy wax 99 taalibe ba mu waree jógee Daaru Salaam si loxo jox maam Cheikh Anta mégal taalibe yi daal di jàllaat feneen moom sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul dëkk ba nga xamante ni maanaam doo fa dégg lenn li nga xamante ni maanaam lu dul tawfiix nga fay dégg ndax ne mun kii nag yi xamuñu suuf soos képp koñ fa denc rek texe nga moom Daaru Salaam di ñaan yàlla suñu borom gën ñoo kàttanal li nga xam ne mooy maam Cheikh Anta borom nga Daaru Salaam suñu borom njaboot gi fi bàyyi suñu borom kàttanal leen dooleel leen ba lépp la nga xam ne liggéey sëñ Tuubaa ndax saa su nekk ñu am ci ndam gis nañ addee yi nga xam ne sax kat dañ koy yóbbu Cheikh Mamadou Mountakha boole ca alal ju bari boole kat takkatu almet jox ko ni ko bu la neexee taalal waaw bu la neexee taal maanaam lépp li nga gis nag maam Cheikh Anta mu amoon ko maanaam nangu woon topp sëñ Tuubaa moo ko may magam jooj nga xam ne dañoo bokk bàyyi waaw ndax maanaam nit da ngay gis ñoo xam ne dañuy bokk bàyyi te duñ juboo da ngay gis dañuy bokk te duñ juboo moom nag nangu woon ni sëñ Tuubaa mooy atte jamono moom borom Daaru Salaam ndax sëñ Tuubaa dañu maam Cheikh Anta mi maanaam àjjana laa ko jële àjjana lay delluwaat moom ak waa këram ak képp ku ko yaakaar ndax ba mu toppee ca gannaaw fas ba topp sëñ Tuubaa di daw nit ñi di ko kat naa ko sa doom baay bi ngay topp dalaa gën mu ni jaral na ma boobu nag la ko sëñ Tuubaa fayal di ñaan yàlla suñu borom lépp la nga xamante ne tawfiix la rek yàlla nañ ci daje kull képp ka nga xamante rek da nga di ab julli wala da nga di ab bànni doomu aadama yàlla nga ciy daje tawfiix boobu ci barke maam Cheikh Ibrahima xam nga man suñu war a dugal man Baye Fall la waaw ay Baye Fall te yow ay Baye Fall lañu waaw ko xam nga si kër foofu mënu cee ñàkk waaw mënu cee ñàkk waaw war naa tàng diir waaw da nga siy ñëw léegi-léegi di jaajëfalaat jëmm ji nga xam ne tamit moo waral xame bi moom mi nga xam ne mooy sëñ maam Cheikh Diouf xasida doon jëmm ju baax doon jëmm ju oyof yaakaar naa dalal naa ko fii moom it mu neexal plateau bi boobu doon jàmbaar bi nga xam ne saa su nekk bëgg na liggéey sëñ Tuubaa bi yaatu ñu koy jaajëfal bu baax a baax di ko ñaanal tawfiix taysiir di ko ñaanal tawfiix xasida barki mbaaxu seeraxam di ko ñaanal képp ka nga xam ne rek yaa ngi jàkkaarloo ñun fi nga xam ne mooy Raay bi TV l'œil de la banlieue suñu am di heure bi dañoo xoj ndax temps bi dafa jot xam naa ne tey moom soxna see la tënkoon ba nga yéex a waaw di la jaajëfalal bu baax a baax di wax ni sa kàddu gu mujj rek boo jax am ñu xool ñu ko tëjee waaw maa ngi sant sama waajur Baye Alioune Badara nekk Touba Aliou na nga koy siyaar bu baax waaye di siyaar sama yaay Asu Mbeen ñi ngi nekk Touba Moussa na nga koy siyaar bu baax a baax waaye émission bi sama bajal laa ko may ndax damaa defoon émission jamono passé ma tudd sama bajan yëpp fàtte ko ndeysaan mooy bajan Adama Ngom te bajan yi bàyyi waa Touba Kër Mbisaan moom laa tuddee émission bi di sama kilifa te sopp ma te bëgg ma lool ndeysaan di ma envoyé ay vocal di ma soññ ci lii ma ne kon bajan Adama Ngom yaa nga xam ne yow émission bi yow laa ko tudde te it maa ngi lay ñaanal foo mënti toll yal na suñu borom sàmm ndax moo ñu yar waaw moom xam na ndax moom bajan Adama Ngom te di ko siyaare bu baax ak waa Kër Mbisaan ñëpp waa émission bi moom laa ko tuddee waaw noo ngi koy siyaare bu baax yow it noo ngi lay siyaar waaye noo ngi sant sama mag Saliou Ngom ak Fatou Ngom ak seen rakk yëpp waaye suñu kër su ma ci jiitale Serigne Papa Ngom Saliou Ngom Maam Góor Ngom ak Yaadikon Ngom Adama Ngom Modou Bous Ngom aat Baye Fall Amadou Ngom Moussa Ngom Modou Ngom Isma Ngom ak Baye Sall mu ndaw ak rakam Baye kon dana mën a yóbbaale waa Ngomeen ñëpp waaw su ma demee ci sama nijaay yi ñi ngeen ne su ma ci jiitalee Badou ñing ak Modou Ndey ñing ak Lamine Aysi ñing ak Basirou ñing ak Serigne Ibrahima bi nekk Amérique Serigne Daouda ñing Jibi ñing Assane Sey ñing Ousseynou ñing Daouda Mba ba ci ñoom Daaw Boussa Assane Si bas mu ndaw dana mën a yóbbaale sama nijaay yëpp bàyyi ci kenn waaw nuyu naa ñëpp daal waa kër xamat maa ngi leen di nuyu baax bu ñu ci tëlee bàyyi Babacar Diouf ak suñu baay Abdou Diouf Pape Diouf ak suñu baay Tamsir Diouf Daouda Diouf ak Bas Diouf dana mën a yóbbaale waa kër xamat ñëpp bàyyi ci kenn nag waaw loolu wér na bàyyi woo ci kenn ndax lépp nag la nga xamante ne nii mbokk yaa ko wax ndax dañ naan nit bu nee baax na dañ naan baax mbokk yaa ko wax kon tey boo demee tey ba leen amal tey taxaw tey di leen gërëm di leen sant te parce que am na nu ñu mel ci yow te tamit am na nu la jàppee moo tax nga delluwaat tey di leen gërëm te ko sant ndax noonu la maanaam ku sant ku nekk rek da ngay xarab waaw
waaw te boo santee say mbokk moom sant nga ko ndax foofu mbokk alalu yàlla la. yàlla suñu borom moo ko njëkk a bëgg te fonk ko ndax nee nag am ba am jeex la saa maam Cheikh Fall doon wax naan am ba am jeex am yàllaa ci gën. waaw dëgg la xam ba xam jeex xam yàllaa ci gën. ndeysaan juboo ba juboo jeex jubóog yàllaa ci gën. waaw moo leen ngërëmal yàlla yi yàllaa ci gën. waaw kon tey képp ku la gërëm te suñu borom gërëmal la perte la. waaw moo leen ngërëm yi lay gërëm yëpp suñu borom maanaam des fois doomu aadama day topp bànneexu nit ba fàtte mer suñu borom. waaw nit bëgg ci yow te suñu borom mer ci yow amul sens. waaw na suñu borom bëgg ci yow te kuy mer ci yow na mer ci yow. ndax maanaam yàlla moo njëkk te moo mujj. waaw ndax ku dul yàlla mënoo dara ku dul yàlla sañoo dara ndax lee di seen bay jaxat ndax naan mbindeef sañul mënul lëf. waaw ki sañ ak mën ak ki sañ ak ki mën ak ki sañ ak ki mën lëf yàlla suñu borom la. waaw kon mbindeef sañul mënul ki sañ ak ki mën yàlla suñu borom la. waaw kon ñuy jaajëfalaat mbokk yi nga xam ne saa su nekk ñoo ñuy topp fi nga xam ne mooy Raby TV l'œil de la banlieue seen émission Diwaanu Zikroulah nee naa fii la yemb benn yëpp dañuy bàyyi si am di rek mu yëkkati ak nu mu ko neexee tëjee ak ñun loolu bu noppi ñaa jox suñu kàddu gu mujj bisimilah. daaw nu ngi it noo ngi koy nuyu bu baax ndax moom ci kër ga la bokk. doo ko fàtte daaw nu ngi ngoom noo ngi koy siyaare bu baax ak bàyyi ma bàyyi seet la ilaha illallah faal la ilaha illallah la ilaha illallah faal sibra la ilaha illallah faal la illallah man serafal ako rijal la ilaha illallah fal la illallah fal njaga yaram may sa bige kumba fal ako rijal la ilaha illallah sewru maam sey njaay la ilaha illallah faal njaga yaaram mam sera faal abo rijal la ilaha illallah faal la ilaha illallah faal la ilaha illallah kabala la ilaha illallah la ilaha illallah ya kabala ilaha illallah la ilaha illallah kabase amde ya khadifal la ilaha illallah kabase amde nogoy fal la ilaha illallah kabase amde yasin fal la ilaha illallah ya kabala ilaha illallah fal la ilaha illallah jërëjëf sikaro ndax yaakaar naa ne donu góoru faal sikare donu góor faal sikare donu góor faal ndigaloo ay donu góor faal sikare donu góor faal ndigaloo jërëjëf san góor sikaro ndamal góor sikaro maanaam sikaro la fa la góor yàlla yi rawee fa la saa maam Cheikh Ibrahima Fall dawee ñëpp julli woor nat asaka génne muuru ko aju Makka bu guddi jotee dañuy fanaane ci baatu la ilaha illallah waaw ndax maanaam moo njëkk te moo mujj ku jàkk ni la ilaha illallah
ku bëgg ni laa ilaha illallah. dëgg la moom suñu am di Xadi Fall ñu ngi koy ñaanal sa borom gën ko fee doole yàggal. amiin lool amiin amiin yaa rabbal aalamiin moom naar Kawsara ba léegi Sëriñ foo Fall Aydara naar bi Fall yaa moom Kawsara. Kawsara rajo naa ilaa naar Fall li jëm naa di Kawsara. Sërifun karimun inda Touba wa Kawsara. Sëriñ Assane daan na wax naan xaw ma kan ku ma xamul fii. mais bu saa taxaw ku ma xamul def balaa def Kawsara balaa nga caa naan di nga ma xam. waaw moom jàmbaar ndax am naar yomb na waaye am sërif moo jafe. waaw maam Cheikh Rafa lekk ko am ndax ba nga koy tudd fekk fa woon sëñ Bamba te sëñ Bamba yëgu ko woon. bu tuddee ba pare sëñ Bamba maam Cheikh Rafa daal man def naa mbir. tudd ab gan ba pare te sëñ Bamba yëgu ko. ba bu yónnee sëñ Bamba daal di sërif ba la wala da kaa tuddee. maam Cheikh Rafa ni sërif ba la ndax daa fasanteeloo moom ko la ca xare Badara. naar ba yoroon jaasi ju ñëw ja daan ca xare Badar moom la ko maam Cheikh Ibrahima Fall tuddee woon nee na am naar yomb na waaye am sëriñ fa jafe di ko ñaanal sa borom doom bi nga xam ne moo fi toogal maam Cheikh Ibrahima Fall di si am di Xadi Fall borom daaru bayre sa borom gën ko fee yàggal lool dem ànd ak wér saa yiran wa baat nañ ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridina di ko jaajëfalaat bu baax a baax di jaajëfal jëmb ji nga xam ne tamit moo nekk ci réseau bi di sëñ Ibou Touré di ko jaajëfal bu baax moom jàmbaar ji nee naa lépp lu fi rafet bañ koy mën a gis di ko teg bët rek moom la ñu koy jaajëfal bu baax te di la jaajëfalaat bu baax a baax di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha sa borom gën ko fee dolli yàggal lool te ànd ak wér barke maam Cheikh Ibrahima Fall ndax lu mu fi gën a yàgg rek doyul ndax daa doon ka nga xamante ni daa gën ci ñun moom Cheikh Mouhamadoul Mountakha boo gisee ak réew yu neex ñu ndeysaan di ko ñaanal sax borom gën ko fee dolli yàggal lool def ànd ak wër ndax moom mi nga xam ne mooy mbégum murit yi di mbégum lislaam di sagum murit bi saa su nekk mi ngi rafetal yéene jullit yëpp di fi nga xam ne maanaam war nañ fa jàng alxuraan saa su nekk mi ngi koy digle ngir réew mi am jàmm ngir jullit ñi am jàmm ngir ñëpp am jàmm li nga xam ne mooy bisu sikurulaa mi ngi koy def li nga xam ne mooy bisu xasida tamit guddi xasida mi ngi koy taxawal yaakaar naa ne mooy premier ci weeru muharram bi ñuy jëm insha allahu rabbi di ko jox sëñ Amsatu Mbàkke mu daal di koy doxal di ñaan yàlla sa borom yàggal leen fi lool borom mbég mi borom taar bi borom réew gu neex gi di ko ñaanal sa borom gën ko fi yàggal lool te ànd ak mbégu murid yi ndeysaan bi ñu ko gis di ko ñaanal ay junni at yoo xam ne déwén lay tàmbale jaajëfal kullukum ka nga xam ne rek saa su nekk yaa ngi topp fi nga xam ne mooy suñu émission diwaanu Zikrullah bi ci Raay bi TV l'œil de la banlieue nee naa saa su nekk bu àjjuma jotee 18h jàpp 19h ñu fas yéene dàkk naqat dëkkal bànneex ci biir xol ndax seen émission diwaanu Zikrullah benn kaasu kaf li ci wax lu bàyyi fal doy dañ koy neex ma jaaloo daal di koy dox ma jaaloo ñëpp daal di ciy gis mbégte ñëpp daal di ciy gis li nga xamante ne ni mooy tawfeex ñu bokk koog ñëpp dafay ñaanal ñëpp barke maam Cheikh Ibrahima Fall di wax ne sax àjjuma nag bu 18h jotee jàpp 19h ñu leen jox dig daje incha allahu rabbi ba àjjuma bii ñëw incha allah bu 18h jotee jàpp 19h di ñaanal ñëpp jàmm di ñaan wattu fi naa waxal wi naa wa kullana wa hëb lana xusnal xitaami rabbana wa salli ala nabi wa sallimi waxdi bi xaajata kulli muslimin yàlla na ñëpp am jàmm jërë ngeen jëf